Pues, todo bien parado. Toc, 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 toc.
waaw ñu ngi champion aussi Tigre bu ndaw tey muy def open press am gars yi teewlu ko muy waajal combat aussi ànd ak boppam ànd ak fansam ànd ak ñëpp ànd ak waa 44 yëpp Tigre ñu ngi lay nuyu d'abord.
waaw ginnaaw ma sant yàlla di santaat sama ñaar waa bu baax a baax di santaat di jégaluwaat sama dëkkandoo quoi maa ngi jégaluwaat bu baax a baax lamb dafa métti waaw maa ngi jégalu si dérangement bu baax a baax di santaat sama boy bu baax a baax a baax a baax sax di santaat zone bi yëpp waaw bàyyi ma kenn maa ngi sant yëpp waaw. mais Tigre nga am combat boo xam ne ñëpp dañ jàpp ne combat capital la te loolu am sax te combat boobu tey si wàccaay maanaam mentalement physiquement foo toll. Isa moral est bon waaw Isa pare nañ fépp kuñ ko paree ba combat bi passé rek waaw pare nañ waaw ñu suñu waaw ñu door a préparé rek waaw ñoo suñu dox préparé nañ lépp te pare nañ si lépp incha allah. Tigre ba bëgg a wax ci sa adversaire waaw moom xeeru bële xeeru yëmbal parce que dafa def sorte mu ne moo la gën a bon si lépp loo koy tontu. waaw amuñu ko nee naa ko moom na mu jël séerase rek. dëgg na mu jël séerase rek chaque jour ma ko woon. jour waaw le 27 li ko lépp rek maa ngi dirigé maa ngi def lépp si kattan yàlla suñu borom. ma taxaw rek le 27 yaay dirigé est-ce que tey le 25 mën nañ xaaraat Tigre boo xam ne day indi xeet. bu bees tàmp lay gis waaw bu bees tàmp sax lu ma wax noonu na taxaw rek waaw na taxaw rek jour le 25 incha allah. Tigre ñu ñëwee si mobilisation tey gis nañ dëggantaan li la topp yëpp si Thiaroye 44 bi mais dañ fi gis ay mbër yoo xamante ne ñoo la jiitu si làmb ñoo la mag mais itam ñu leen encadré si entraînement ba tey ñu ñëwaat si loolu loolu. non sant yàlla rek bilaay respect rek lépp respect la rek waaw respect laa leen jox mag xale yëpp boo yëpp nii bilaay moo tax waaw. mais link bi dëggantaan laa bëgg a dégg d'accord nangu leen respect bi xam nañ ne mbër day am respect mais dañu gis ñëpp a dagg seen yitte. waaw dëgg la ñoom Tigre ñoom Samba Linguère ñoom ñax jariñ ñëpp la fi gis. non dëgg la ñoom seen diggante sax ñoom ñoo ñu war a yokk doole sax waaw ñoom si yoon ñu war a yokk doole ah suñu booy fi mu tourné gis suñu grand frère yi waaw lu bëri ñu ko mën a def waaw waaw waaw. mais Tigre comme que Thiaroye 44 bi dafa nekk goxu làmb goxu ba tey nga nekk fii nekk si laaj ak say grand mais mbooloo bu bëri aussi soxla la Tigre tey loolu boo gisee saa yoo xamee mbooloo bi ñëw loo yëg ci Tigre dëggantaan. waaw ndem rek bilaahi kontaan rek bilaahi kontaan rek laa si biir bilaahi xam nga rek lu xale moom nga jox ko lu mag moom nga jox ko moo waral lii yëpp bilaahi walaay taxaay te le 25 incha allah waaw lu gën a loolu ma ñuy dem indi ndam bi ñoo ko fi ñu féete ko incha allah rabbi le 25 da ngay indi ndam bi ñu féete ko. bilaahi walaay maa la wax fii nii bilaahi le 25 dama indi ndam bi incha allah ñu féete ko incha allah. waaye Tigre balaa ngay tàggatoo dama bëgg a wax nga wax ci mobilisation bi nga def tey lii nii ñu gis mbër bu ndaw di def open press tey nga def ko macha allah waa yow waa koy gis sa gars yi ñëwaguñ sax bilaay baaba rek le 25 gars yi ñëwaguñ sax bilaay lii rek lii ndaw la rek mais le 25 bilaay Tigre waay lii ñu yàgg moom garaaw bi sooy wala donc Tigre léegi ak lu lamb le 25 ci wàllu mobilisation fii ba waaw di waxal gars yi yokk kii yokk na doole bu baax a baax rek waaw waa Thiaroye 44 yëpp blessé yëpp waaw Sam-Sam 3 Sam-Sam 1 Sam-Sam yëpp maa ngi woo ñëpp ñëw doole ma le 25 ñu dem jël victoire incha allah. waaw comme maa ngi wax suñu grand frère si koñ bi yëpp waaw suñu grand frère si koñ bi yëpp waaw waaw maa ngi wax ñëpp ñëw jàpp di wax mbay seen bu baax a baax ñëw jàpp instant yii gisaguñ ko ba léegi te instant ba léegi nii laa lay wax nii si kër lamb bi dafa gis si wala waaw bu ñu leen taxaw bu baax a baax sax waaw bu leen taxawaay bu baax ay grand frère bu leen gars yi taxawul bu baax a baax li grand combat la ñu koy soxla drapeau laay bëre bilaay te drapeau bu gënoon gën caare gars yi ñuy yokk doole mën a jël ko incha allah. Tigre foofu la ñuy tëjee drapeau ngay bëre woo mbokk si fii loo ñuy wax tey. waaw doo waa ñëpp dina woo yëpp maa ngi woo ñëpp baax ma kenn. ah dina am problème mu ngi gën a gën a waa waaw di wax gars yi ñu jàpp si combat bu baax a baax rek bilaay soxla nañu bu baax a baax soxla nañu jàppale bu baax a baax sax bilaay di leen gars yi ñu jàpp si ba léegi naa laaj leen xam ne waaw bilaay ci kay ba léegi saa yi du jël bilaay te 3 mois la ba léegi nii ak mobilisation bi temps bu bool jëm ci waaw gars yi dina ma ci bu baax bilaay wala mu ngi mer ma ñëw jàpp si lamb bi bu baax a baax dina bool ci dem gars yi jëm boo yëpp boo dem stade bi seen yàlla suñu borom ak ñoom ngay jël gars yi yëpp waaw di wax waa jëndal waaw bu leen indi maar boo yaayal bi indi maar
waaw xale la ni ay ñoom Balde waaw lépp ñu ay ñoom am waaw ay ñoom Khalil naasu nañ ko wara baax na ñoom waaw mën na quoi waaw waaw